nice na sévère nice na waa tey maa ngi lay félicité bu baax na. waaw mais merci di la wax ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp instant bi dañoo indi mbër tey muy Cheikh Kayma ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam di wax ne rafetlu leen sa liggéey trop kenn mënu xam foo féete kenn mënu xam foo far naam doomu tëngeeñ nga mais mbër bu bëre daan yaa ngi def ci moom li war yaa ngi sati yaa ngi def ñu ngi lay rafetlu sa liggéey bu baax a baax di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ci barke Serap Fall ndax naam Pape Baye Fall nga ku bëgg Serap Fall nga yàlla na la Serap taxaw bu baax a baax mais nag ñun moom ñu bu suñu morom yi ñëwee ñu bëre booy bu bëgg comme koy xeeru ngor tamit ñu koy encouragé. balaa may ñëw ci loolu Eumeu Sène Junior la woon lu tax nga changé Eumeu Sène Junior ba indi li nga xam moom mooy Mao Junior. waaw parce que père Mao moom booy koo xamante ni day sonn ci ñun tout le temps te man nag beneen tur bi amatuñ benn affinité dara liyeetuñu. Eumeu Sène amu leen benn. non amatuñ benn dara liyeetuñu man ak moom lépp dagg na comme lépp dagg na te père Mao day sonn ci ñun tout le temps ma jël ko tuddee ko sama bopp. dafa war a bëri suba loo koy wax. non que le maire gañ laa ma jooju sama yoon ne que le maire gañ laa wax. Eumeu Sène Junior moom mooy wax que le maire gañ. non Mao Junior mooy wax loolu. Mao Junior mooy wax loolu. waaw que le maire gañ mais nag bu lambee ci gaawee dina ko arrangé mais bu yéexee mën naa arrangé Franc. mais toogaay bu yàgg bi ak adversaire bi nga bëreel adversaire boo xam ne bu lamboo xoon dëgg doo bëri ak moom mais nga bëri ak moom ba pare muy contesté moom nee na daanul. presque ay 18 jours ay 19 jours 20 jours laa ko jël. parce que sëñ Bamba. lu tax nga jël ko. mais toog naa maa ngi doon entraîné ak sumay rak bébé guy ñuy prévoir kalaaf booy équipe bi ku nekk ñu bëre xam nga chaque jour maa ngi ci ñoom ñuy contact proposé nañ ma ko bien vrai maa moom duñ benn ci làmb bon ma jël. da ngay jëlaat ci xale yi wala ci mag ñi nga bëgg. xale bu bëggaat dama lay jox nga jël mais mag ñi tamit buñ bëggee ma jox leen nga mooy loolu noonu loolu la problème samay morom bëre ñoom neex na trop mais bëre xale tamit moo gën a yomb parce que expérience nga mën na sa xel. instant bi suma caatu yaraax mi ngi fii caatu Yoff du moins man nag moom combat la. caatu Yoff. man nag moom lamb ju neex la. Poutine ah. Poutine bu boobaa ma ñëw nekk beneen beneen côté bi rek beneen président tuddee ko sama bopp président bu weex waaw mais ñoom gars yi lamb la quoi man dama bëri investir ci lamb gars yi ñoo lu bëre ak man rek mais kenn raw ma ci lamb. da ngaa bokk ci lamb. 19 combats laa bëre 19 combats 13 victoires 6 défaites gars yi kenn mënu ma si bañ parce que man sama xarit lamb musuma avancé jël kenn musuma may sens. man maay tourné di may booy sens rek man maay tourné di bëre ak booy maay tourné di bëre ak booy rek barki Serigne Bamba mais kenn musuma may sens retoon nag gars yi jël ma bëre ak man. à part waa Guédiawaye dàqoo kenn. man aw ma xaritu mbër à part Tigre bu Lamsar aw ma xaritu mbër. da ngay bëre ak waa Pikine. man ñëpp laa bëreel soo ko sax maa moom lamb ju neex la. lamb la. combat bu neex la amul combat aw ma combat maa moom combat bu neex la. mais kontaan naa ci yow bu baax. maa la gën a bëgg ñu ngi lay ñaanal nag de ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom jàmmal la barki ci yëpp waaw Cheikh Kayma yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy bara yàgg. Adja Mao Junior. ndeysaan. Adja ndeysaan mbokk yi nag ñu jëm ci li nga xam ne nii moom mooy 5e combat de la soirée. Baye Wally ngi noonu ndeysaan mooy borom 16 bi mooy jàkkaarloo ki nga xam ne nii moom mooy Cheikh Kayma bu Guédiawaye. Cheikh Kayma yoroon li nga xam moom mooy ab sunguf. Baye Wally tegi na téere yi sëriñ ba am na lay. jamono ji ñuy wax ak yéen ki nga xam ne ni moom mooy Tigre Junior mooy tous ndeysaan. arbitre bi na combat ba Paul moom mooy arbitre ci diggante Baye Wally ak Cheikh Kayma Baye Wally la ñu jàkkaar loolu Cheikh Kayma moom moo ñu wan ginnaaw ndeysaan. ñaari xale yaa ngi noonu Baye Wally ak Cheikh Kayma ñoom ñaar ñëpp bañ fi mujjee ak ndam ña ngay léewtoo bu dikk Baye Wally Cheikh Kayma ndeysaan tey Baol Production moom moo tëgg drapeau suñu yaay Aïda Mbouch mu nekk 20 ans Cheikh Kayma ak Baye Wally
léewtoo bi dig na waaye xam naa ne bu ñu jàppante rek mu jeex Cheikh wàcc na ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu lamba doy waar waaye ñaari xale yi fii du seen place ci lamb ci diggante Baye Waly yi mooy borom siège bi ak Cheikh Kayma borom géejawaay Cheikh Kayma moo jël morceau bu weex takk ci bopp bi Baye Waly ak Cheikh Kayma yéen ñaan nag soo bëggee amateur yi bàyyi leen xel soo bëggee promoteur yi jublu leen bëri foog muy neex xam naa ne combat bi am na importance seen carrière waaye amateur li ñu bëgg mooy ay xale yu xeex di bëre ndax kuy dem am loo yóbbaale man de bëgg naa loolu bokk ba tey xale yaa ngi noonu waaye man tey daa mel ni gisuma kii de Catalina Lamine gisuma Catalina de Catalina waaye Catalina nag waru ñàkk ca lamb Baye Waly door na Cheikh Kayma fayu na jàppante nañu ñaari xale yi jàppante nañu léegi mu sotti ndax ñoom ñaar ay bërekat lañu am na lu Baye Waly bëgg la ilaha illallah Baye Waly ak Cheikh Kayma ña ngay bëree Baye Waly am na lu mu koy def ndeysaan mu koy Baye Waly war na ko nomb daa mën a bëre daan na ko la ilaha illallah mooy borom siège bi borom siège baa ngi noonu borom siège baa ngi noonu day jël siège bi Baye Waly ngi noonu day jël siège bi da koy jël day jël siège bi Baye Waly da koy jël mooy borom siège bi borom siège baa ngi noonu Baye Waly ngi noonu da koy jël ndeysaan aka fuuy xool ka aka fuuy aka neex xor na tànk ba la ilaha illallah waaw waaw waay Baye waay ne dama am doole dama mën a bëre waaw waaw Baye Waly waay ndeysaan doomu Casamance la Baye Waly ndeysaan Baye Waly am na lu mu koy def ndeysaan mu koy Baye Waly war na ko nomb daa mën a bëre daan na ko la ilaha illallah mooy borom siège bi borom siège baa ngi noonu borom siège baa ngi noonu day jël siège bi Baye Waly ngi noonu day jël siège bi da koy jël day jël siège bi Baye Waly da koy jël mooy borom siège bi borom siège baa ngi noonu Baye Waly ngi noonu da koy jël ndeysaan aka fuuy xool ka aka fuuy aka neex xor na tànk ba la ilaha illallah waaw waaw waay Baye waay ne dama am doole dama mën a bëre waaw waaw Baye Waly waay ndeysaan doomu Casamance la Baye Waly ndeysaan